ñu jugi ñun te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonen liggéeyal Sëriñ Tuuba liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonen liggéeyal Sëriñ Tuuba ñu jugi ñun te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonen liggéeyal Sëriñ. salaamaaleykum ñu ziar baax waaw kon dañuy dugg ci daaju leeral daaju xasida yi sëñ Massamba Jazbu 78 kon dañuy dugg ci daaj bi ak rim alhamdulillah haqqil mubin an kawno liyabi halakitaya bil mustabiyin adani bu dee daaj alhamdulillah haqqil mubin alhamdulillah mooy daaj bu dee daaj ñu ñëw ci bar ahmadu rabbi azim hamdan kasiran la yariyam saliyan dégg ahmadu rabbi azim dégg ahmadu rabbi azim dégg ahmadu rabbi azim بيعزم حمدا كثيرا لا يليه مساليا على تهريا على الورايا من ملئم بكس دعوة حق المبين عن كونه ليابين على كتاب بالمستبين مع جميع النعم قصدي الحمد لله حق المبين عن كونه ليابين على كتاب بالمستبين مع جميع النعم ji leeralal mooy inda alhamdulillah mooy daal alhamdulillah bu dee daal sant bi alhamdulillah fes xaqil mubin man kawnohu liyabi ala kitabil mustabiyin ma jamiya hinni ami kon boo indi na leen fi daaj bi ñu koy daaje ak bu ñu daajee dañuy dugg see teg bi lees dañuy indiwaat bu ñu daajee si daaj bi ak fekk si daaj bi kon lees bu ñu daajee ba fekk si daaj bi rimaat bi alhamdulillah haqqil mubin alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liyabi على كتاب المستبين مع جميع النعم kon mun daayee ba kii fekk soo daay rimaat alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liyabi على كتاب المستبين مع جميع النعم